mbokk yi gis nga ñii ngeen di gis ñu nekk ci réseaux sociaux yi TikTok bi Facebook naan banque Sénégal lañ nekk naan ku joxe junni ñu lebal la 50 000 ku joxe 10 000 ñu lebal la 100 000 ku joxe 15 000 ñu lebal la 300 000 ma leen di wax ne dara du ci def kii ñuy wax Fallou Fall di wuyoo tur bu sell ñu affiché seeni numéro di arnaquer nit ñi di sàcc nit ñi lii ñu leen tegal dara du ci dëgg man mii di wax ak yéen def nañ ma ko mais man bañ ma ko defee dama ne naa dugal 5000 xool ba xam ndax dinañ ma financé fukki junni ma dugal 5000 dugaloo luñ ma dara ma leen di xaar 2 jours su ma leen wooye du ma leen jot échangeante naa ak moom sax ay wax mais dafa man ne ñu ngi lay dugaloo luñ képp ku dégg lii may wax nag na nga bàyyi sa xel bu baax a baax def très attention ci ñii nii ma leen di wax baaxuñu guddi baaxuñu bëccëg ay sàcc lañ ay arnaqueur lañ yu bon. képp koo xam ne bëgg nga financement li ngay njëkk a def mooy da ngay envoyé sa carte d'identité ma enregistré ko ci machine bi ngeen di gis nii parce que lépp dafa war a leer ñun waa Banque Sénégal dañuy financer doomu aadama yi di dimbal doomu aadama yi léegi soo envoyé sa carte d'identité ñu enregistré ko bu fekkee amoo carte d'identité sa tur ngay joxe ak sa sant ak fi nga dëkk ma enregistré ko su ma enregistré ba pare am na benn numéro ma lay envoyé ci ngay dugal sa caution mooy xaalis bi nga xam ne moom ngay njëkk a dugal nag tey jii soo dugalee 5000 di nga mën a am 50 000 chaque fin de mois 5000 soo dugalee 10 000 di nga mën a am 100 000 chaque fin de mois 10 000 15 000 yi nag mooy 200 000 chaque fin de mois 15 000 300 000 yi mooy 20 000 400 000 yi mooy 25 000 500 000 yi mooy 30 000 lépp loo soxla ci wàllum financement mën nañ la ko financer mais day fekk nga yor sa caution parce que caution mooy xaalis bi nga xam ne moom nga njëkk a dugal bu fekkee yoroo ko jarul nga ñuy envoyer message WhatsApp sa caution nag ku ko dugal tey jii jot ko léegi soo dugalee sa caution léegi jot ko léegi soo paree ñu may la ñaari weer ngay doog commencé fay tey su ma la financé ba pare damay dugal ci groupe bi chaque fin de mois am na numéro ma lay envoyé foofu ngeen di fayee chaque fin de mois dina am numéro may dugal ci groupe bi foofu ngeen di fayee parce que lii dafa nekk financement boo xam ne dafa manqué Sénégal te doomu aadama di ko bëgg gars yi nag arnaqueurs yi bëri nañu lool ñun dañuy financé waate yëkkati suñu machine teg ko yëkkati suñu ay millions teg ko kon xam nga ne kii lu jub moo ko tax a jug dimbal doomu aadama muñ tax a jug bàmmeel xat na metti na lépp looy def ci àdduna dangay xool yàlla suñu borom xam ne moo la tiim wasalaam gars yi képp ko wóolu mën nga ñëw ñu liggéey bu fekkee wóoluwoo wa xayrun mën nga dem ak jàmm ak salaam moo ngi noonu merci beaucoup képp ko am ay questions yi moo mën a posé mën nga ma ko posé man tontu la parce que ñoo ngi fii